Bonsoir, assalamualaikum sama gars, j'espère que yéen ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dañ leen yam suñu chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars bi ma suñu vidéo numéro 4 si formation bi nga xam ne commencé nañ ko muy formation naka ngay def ba nekk youtubeur voilà ñu commencé woon ko si création votre chaîne voilà def na naka ngay def vidéo ba si topp mooy naka ngay def ba créer sa propre sa propre logo ba si topp mooy naka ngay def ba créer sa propre bannière tey nag si biir vidéo bi dañ leen wax naka ngay def ba utiliser application YouTube Studio voilà YouTube Studio nag buñ ko wax application buñ ko waxee application bi maam dina la permettre nga mën a xam say information cela veut dire que boo amee commentaire boo xam ne bu bees la da nga ko mën a répondre bu fekkee ne tamit maam dafa am ay information yoo xam ne cela veut dire bu fekkee da nga dugal miniature ba pare nga bëgg koo changer léegi au lieu ngay dem sa YouTube maam sa YouTube Studio Google Chrome bi mais mën nga utiliser say YouTube Studio bi nga xam ne mooy application bi pour changer say li nga xam ne moo di say miniature ak yeneen permettre yoo xam ne dina leen ko woon si biir vidéo bi boo xam ne application bi dina mën a permettre nga def ko léegi première chose que li ñu njëkk a def voilà léegi nag li ngeen ko bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser da nga bëgg nekk youtubeur c'est obligatoire maanaam nga am application YouTube Studio bu fekkee ne waaw da nga bëgg a nekk youtubeur professionnel voilà léegi nag ngay def mooy da ngay dem sa Play Store bu fekkee iPhone nga utiliser nga dem sa App Store léegi une fois boo duggee sa Play Store léegi nga tapé YouTube Studio moom boo commencé rek da la koy directel YouTube Studio léegi YouTube Studio bu une fois bu tijjee ko nga bës installé voilà léegi ñu xaar YouTube Studio daal di installé wu bu fekkee ne connexion bi nga utiliser maam connexion bi normal maam dans 2 minutes rek wala 1 minute maam application mën na installé wu léegi télécharge ba pare ma ngi def installation si téléphone bi léegi mën nañu patienter mu installé wu léegi ñu patienter mu installé wu léegi installé suñu application ba pare léegi bës ouvrir waaw léegi ñu wala application bi boo ko installé ba pare bu duggee comme nii lay mel voilà moo nekk nii YouTube Studio léegi nga cliqué ko léegi boo cliqué da lay laaj yow ban compte moom nga bëgg a utiliser YouTube Studio c'est là ban compte nga bëgg a utiliser sur Studio ñun Actu Afrique bi comme mooy suñu seen YouTube bi voilà bi nga xam ne maam moom leen créé moom lañ utiliser Actu Afrique voilà ko nii la mel léegi première ma ngi wax bienvenue dans YouTube Studio voilà mu ne la gérer votre chaîne où vous soyez léegi nga passé deuxième étape nga xool mu la bindal voilà deuxième étape mu ne la interagissez avec vos fans afficher les nouveaux commentaires et répondre immédiatement voilà léegi mu ne la mën nga répondre say commentaires immédiatement ak say fans wala nga afficher say li nga xam moo di say commentaires voilà nga passé troisième étape lu mu la bindal mu ne la garder un œil sur vos statistiques surveiller le nombre d'abonnés et d'autres statistiques voilà mu ne la sa YouTube Studio dina la permettre maam say nombre de vues da nga ko mën a gis en temps réel say nombre abonnés da nga ko mën a gis en temps réel say statistiques da nga mën a gis en temps réel ak say li nga xam ne moo di say voilà say mise à jour voilà léegi nag nga def da ngay cliquer fu may def bindal lancez-vous une fois boo cliquer lancer foofu boo patienté voilà léegi sa YouTube Studio moo nekk nii voilà nombre d'abonnés ma ngi lay def 0 parce que chaîne bi lancé gun ko ba kenn di s'abonné juste que nouvelle chaîne la boo xam ne dañ ko créer pour def si formation bi voilà moo tax boo xoolee nombre d'abonnés ma ngi lay defal nombre d'abonnés ma ngi lay defal 0 voilà léegi boo xoolee suuf ma ngi lay defal tableau de bord deuxième mu def la continue cela veut dire que bu fekkee ne dugal nga benn vidéo yooyu noonu boo bësee continue vidéo yooyu noonu si continue boobu lay nekk voilà troisième mu def la analytique voilà analytique moom it bu fekkee ne maam say da nga dem ba commencé maam monétiser maam say information yi nga xam am nga ko maam li nga gagné jour bi wala li nga gagné semaine wala li nga gagné si mois bi yëpp da nga gis fi nga xam moo di say analytique ak abonnement yi nga xam ne am nga ko en temps réel si 28 derniers jours yi yëpp da nga mën a gis en temps réel si li nga xam moo di sa analytique voilà léegi quatrième option mooy commentaire fekk ne dafa am ay nouveau commentaire yoo xam ne yoo xam ne am nga ko boo duggee sa commentaire rek voilà au lieu que ngay dem sa YouTube maam di xool benn par vidéo par vidéo di xool ay commentaire mais fii boo duggee da lay résumer le commentaire yi nga xam moo nekk sa YouTube yëpp pour boo si bëgg a tontu wala boo si bëgg a aimer nga laa di aimer immédiatement kooku mën ko jot en retour voilà quatrième dernière option mooy revenu bu fekk ne dem nga ba monétiser voilà léegi fii nii da lay permettre maam nga xam ñaata nga gagné si mois bi wala ñaata nga gagné wala ñaata moo la dese pour ñu verser la sax yëpp da nga ko mën a gis si revenu mais nag fii lii tax defooguñu dara parce que fii maam chaîne bi monétiser
monétiser gut, mais bu demee ba monétiser rek dina leen war naka lay def wala naka lay mel boo demee ba nga xam ne mooy monétiser na. mais fi yenn option la lay laaj mooy option yi nga xam ne moo lay permettre nga am nga monétiser muy yenn option yi dinañ si ñëw, mais mën nañ ko résumer rek muy 1000 abonnés yi nga xam ne laaj na la ko. voilà léegi sax YouTube da ko wàññi. bu njëkk ba lan la defoon mooy fekk amoo 1000 abonnés yow doo mën a monétiser, mais léegi lan la def bu la neexee mën nga am 500 abonnés ak li nga xam moo di 3000 heures de visionnage wala li nga xam moo di 3 millions de vues si 90 derniers jours boo ko amee léegi mën nga lancer sa mën nga nekk partenaire ak YouTube. voilà mais nag boo amee 500 abonnés te amoo 4000 heures yi c'est maam doo mën a ko monétiser. boo amee 4000 heures te amoo ko nombre d'abonnés yi nga xam moom la laaj yow doo mën a monétiser. mais bu fekkee ne da nga bëgg a monétiser maam option yi nga gis maam case yi nga gis yëpp da nga ko war a remplir ba mu fees. léegi bu fekkee ne yow maam exemple léegi yow am nga 3 millions vues si vidéo short mooy vidéo yi gàtt yi nga gis comme vidéo TikTok yooyu. bu fekkee am nga si 3 millions vues si sa YouTube léegi te amoo ko 4000 heures loolu dina la mën a permettre nga monétiser bu fekkee ne am nga li nga xam moo di 500 abonnés yi nga xam ne laaj na la ko. mais bu fekkee ne am nga 500 abonnés te amoo ko 3000 heures de visionnage doo mën a monétiser. voilà moo tax ñu lay wax bu fekkee ne da nga bëgg tamit da nga bëgg sa heure yi gaaw léegi si vidéo maanaam ñu leen wax ngeen suivre formation bi jusqu'à la ngeen suivre vidéo bi ngeen suivre formation jusqu'à la fin, parce que dina am partie yoo xam ne dina leen wax naka def ba am si lu gaaw c'est li nga xam moo di heure de visionnage bu fekkee ne da nga bëgg a nekk partenaire ak YouTube. léegi tey si biir vidéo bi foofu lañ yemal vidéo bi mooy vidéo bi lan la woon mooy leen rek lañ bëgg mooy wax leen naka def ba utiliser ak naka def ba télécharger application YouTube Studio. ñu waxal leen ko bu fekkee da nga bëgg a nekk youtubeur professionnel, cela veut dire nga nekk youtubeur di gañ a xas YouTube. YouTube Studio bi application bi moom c'est obligatoire nga télécharger ko, c'est obligatoire nga installer ko si sa téléphone. voilà parce que dina la permettre nga mën a am ay information yi nga xam ne am na si chaîne YouTube yëpp en temps réel. voilà foofu lañ yemal vidéo bi ñu jox leen digal si beneen vidéo bi di ñëw ak lay jaa ngeen jëf à la prochaine.